asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo Serigne ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj wàllum ubbeeku wërsëg laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi ki da doon laaj ci wàllum ubbeeku wërsëg bisimilah. waaw wàllum wërsëg nag yi koy ubbi bari te ndeysaan bu suñu borom doon tey nit ki bëgg ubbi ku bir goo xam ne dafa gaaw lool am na yoo xam ne mag ñi dana nañ ko ci jëfandikoo yoo xam ne gaaw na trop si ubbil doone aadama mbiram ak buntu wërsëgam zahiratan nag wa baatina nag keroog maa ngi koy wax ma ne Ramli léeg-léeg nga seet nit ki wërsëgam fekk ñëw na si zahir mooy si seet gi ñëw na fa wan la ko boppam léegi mu làqu ci baatin léegi nag da ngay wëli ci askaalu wërsëg bi yooyu nag boo gisee keroog it damaa fàtte may leen bi nga xam ne moom laa leen diggoon ci boo xam ne tey boo ko bindee ci àjjuma gi seeni la nga koy bind lekk ko ci bés bi incha allahu taala ci bés bi danañ la jox xaalis bu takku du doon sax xaalis bu ndaw waaye xam naa suba dinaa ci ñëw incha allah maye ko moom mooy gën bu fekkee tey wàllum wërsëg nit ki mën na ko na wut kii waaw moom dama koy wane nii rek waaye daal mooy Abdourahman ibn Awf borom ñetti bëti gëj naa ko liggéey nag dégg nga waaye nit ku ma ko jox rek am na lu tax ma jox ko dafay am nit ñoo xam ne seeni mbir lu ndaw da koo décanté wul waaw dégg nga waaw moom seeni mbir dafa am nit ñoo xam ne seeni mbir da ko du ndaw da koo décanté wul dégg nga kon daal moom mu ngi nii te bëgguma caa sori lool waaye dama cay mosaleen bés danañ ci def vidéo moom spécial incha allah waaw moom mii mës naa jël benn aaya ji mu àndal mooy jamonoy manifestation yi ma am problème mu essence ma jàng aaya ji ba ma jàngee aaya ji ba noppi daal di dem di wër essence ba daje benn waaye laaj ko mu wan ma benn station ba ma agsee fekk na am na ñu mu fa njëkk fopp waaye ñëpp dañ maa xajal may ma man ko wax ba noppi ñoom ñi doon di saako dégg te si lii dama cee jël benn aaya bu ànd ci mbir yi rek ma boole ko ci ndax aaya jooju fépp foo amee jafe-jafe nga jàng ko ñetti yoon incha allahu rabbi balaa ñetti yoon yi balaa jafe-jafe gi di la tiital yàlla indi loo xam ne dafay faj ci saa boo toogee sax banque nii nga jàng aaya ji rek ñaan sa soxla ci wàllum xaalis léegi wala ko amee bor bu ko jaaxal mu jàng ko bor ga day teggeeku kon lu doy waar la moom mii Abdourahman ibn Awf ñetti bëti lu doy waar la sax waaw moo tax moom nii tey doo ko jóg min bëtu bi waaw nit ki te ku ko commandé boo yàkkamtee moom baal waaw mu ndax mënoo am lu yomb gaaw kii moom boo yàkkamtee baal parce que benn dafa jël temps ñaareel bi liggéeyam dafa metti waaw dafa metti moo tax du ku nekk laa ko liggéey waaye nit day ko commandé Abdourahman ibn Awf nga xam ne kii ay mbirum dafay tëgër léegi da koo seetal commandé na nomba gi ba dugal xaalis nomba gi nga ne ko yónneel ñu seetal mu yónni waat 20 000 nga seetal ko boo ko seetalee xam ne bii moo gën ci moom boobaa moom laa koy jox mu gaaw bu fekkee nag du bii moo gën Abdourahman rek lañ koy jox Abdourahman ibn Awf waaye borom ñetti bëti boobaa duñ ko jox dégg nga ñu bari nag dañ koy topp di ma ko laaj dama ko am na koo xam ne dafa uut Abdourahman bi uutaat borom ñetti bëti dégg nga waaye boobu na mu doxalee la moo tax ma nangu ko kaa jox waaye mbiram boobu rek doyoon la waaye li mu koy am tout le temps moom moo koy wax daanaka topp na ma ci loo xam ne jege na at di ma ko wax borom ñetti bëti ma ne ko waa baax na dinaa la ko seetal ci laa ko liggéeyale yóbbul ko dégg nga jox ko cag-cag mu yóbbul ko dégg yàlla na ci yàlla def barke moom mi lu bari njariñ la te laf ci cat te def si barke dégg nga waaye da nga ko jox nit léeg-léeg mu waxal la yoo xam ne da nga naan déedéet loolee est-ce que mën na nekk ci sama nombre waaye moom kuy lijjanti ku tëju ku waaye mbiram commencé yàqu ku ñu nar a màbb nguuram koo xam ne dañ koo teg ak fitna ci wàllum alal koo xam ne dafa am bor bu ko tiital koo xam ne ay mbiram dafa commencé yàqu nit jox naa ko mu ne nit mës naa rab sàdd ko mu wax a wax ba yuuxu ne ko nomba gi nga takk moo tax sa lépp bu baax te kii laa ko joxoon mooy borom ñetti bëti ànd naa kaaraange gu am doole waaw dégg nga
waaye tey boo ko joxee nit ki ba noppi ba ay mbiram commencé dox tey mu sàkku lu mel ni tëkku bu tas lu juwale ñaari nomb yu benn bu mu ci am wala mu amandoo ñaari rek boobaa day doy léeg-léeg nag nit ñi ndeysaan topp la ci nomba yi yu borom nomba gi ak akasa bi mënoo foogoon nomba gee ko gën a intéressé ndakate moom akasa gi nag nay jot akasa am rek waaw akasa yi nag fan yi dafa jeexoon moo taxoon waaye nag noppi nañ ci defaraat nañ ci lu bari loo xam ni daanaka war na mataat 100 wala mu ëpp na 100 yi waaw loolu nag xam naa ni ba semaine bii moom mën nañ koo liggéey soo defee semaine prochaine ñu fi ay ñu defaraat lu gën a bëri waaye noonu nit ñi di xamee loolu léeg-léeg commandé 5 wala 6 akasa naan tout le temps moom laay jël sama akasa lu tax ñëwul man ku may bëgg a teg pression man moom kenn du ma teg pression man li may liggéey danga may bàyyeeg sama xel ma liggéey ndax man du ma la tooñ waaye bul tooñ waaw dafa am yoo xam ne nit ki man du ma nangu mu dépassé waaw commandé 100 paquets wala 1000 paquets mais da ngay def ndànk akasa bu fi jeexee du ma ko loxus waaw ndax suñu fi dafa am waxtu te dafa am ni ñu koy liggéeyee te doo ko liggéey rek jël jox nit ki dafa am ni ñu koy wis bàyyi mu wow kon nit ñi tey commandé naa 6 wala 7 paquets dangay def lu nag yooyu man boo ci naree fekk bul ma joxati sa xaalis dama wuti feneen waaw dégg nga ndax man noonu laay liggéey doo ma teg pression kon nag liggéey bi mu ngi noonu kon akasa bi am na dinañ fexe góorgóorlu ba manqué gi muy def dootul manqué ndax manqué bi yeggul 3 jours 4 jours mu amaat kon loolu tey war na dégg am na ci koo xam ne la mu commandé woon est-ce que moom kase la ah léegi te teewul dafa ànd ak dal ak tey ba ni muy jotee garabam waaye boo teewee du sotti dégg kon ñu àgg ci wàllu ubbeeku loolu pour détail boo xam ne ndaw la ubbeeku sóoratu Faatiha moom mag ñun ñëpp ñoo ci bokk ànd ne sóoratu Faatiha amal lu ko ci mag jëla baat bi rek inaa fatax naa la ko fatxan mu bii baat boobu dee ko wér di adatu dam-dam 4444 boo paree nga teg si allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima muy salaatu Faatiha nga teg ko ci wér di ko 777 muy jàpp fadlu nisaay kulluhunna nga daal di koy def boo paree nga ñaan sa soxla am na nag ñu ci teg yaa xayyuumu 777 teg ci fardu jabaaru sukkuuru 777 teg ci yaa xaxaaru yaa jaamiwu 777 teg ci yaa fataaxu yaa razaahu 777 waaye bu la neexee doo àgg foofu yëpp boobu boo ko defee da ngay ubbeeku bér loolu moom doo ko def ñetti fan boo amoon xew wala céet wala lu ni mel secret baa ngi noonu loolu da nga ko ci def da nga céet ba desal dégg nga waxoon naa ko gis nga astafurlah 1225 guddi gu ne wala waxtu julli bu ne bu nekkee ku xeet bañ ñàkk ci dundam na koy def waxtu julli bu ne xaysun taysun waaw wala taysun xaysun waaw xaysun taysun loolu mooy secret xaalis ak Sëñ Tuubaa loolu lu doy waar la ay jamono bu ko daan liggéey di ci gis lu ne def ko adapté fii ji di xaar 113 def ko 113 doy na waaw day ko def 113 yaa xaysu yaa taysu wala xaysun taysun ba mu mat 113 danga ubbeeku boo xam ne dañu dem ba yéem la te sa dund ju foo jaar ñu dégg la ci alal kon yooyu sekkare xaalis yu gaaw la ci weer la dégg nga lii lu mu poftan wala bésu jeudi ut ci 7 benn bu nekk nga bind ci alam nasara fajaru jeudi ut ci 7 benn bu nekk nga bind ci alam nasara nga baxal ba mu bax sango ko ci bés bi da nga ubbeeku bu la neexee ak bu la naqaree bu la neexee jëlu 7 jours sango ko ci bés bi benn yoon doy na day ubbi léegi kay boo utee reenu caxat nga alas ko reen bi ngay jël nga alas ko la nga xoos noonu nga boole ko sungufu or ak meewu bëy nga koy sangoo da nga ubbeeku ba jaaxle boo utee sungufu kàdd reenu kàdd luy nag sangatu noor la waaye xam naa ni faaw ma du ma ko jàngale fii sax dama koy jàngale ci beneen scène faaw ma dugal fa kii te foofu laay gën a mën a détaillé si sekkale bi may joxe te loolu lu bari njariñ la dégg nga nit ki bu fekkee tey jii ubbeekum li mu ci gën a bëgg mooy li amaale mbooloo comme commerçant na dem si Issa Diakha bind na ko bind 114 mu boole ko deru ko la di ko sangoo waaw dina ubbeeku lool bu amul bu nekkee afaan bi booleel ko dara der wala yooyu daf koy xaw a déranger
na ko bind 114 rek jël loolu di ko sangoo day ubbeeku moom loolu moom lu gaaw a gaaw Issa Diakha moom si ubbeeku waaw xorey si waxoon naa ko waxati ko ku ko bind 313 sangoo ko ci at mi doo ci amee bon waaw te foo jaari ci alal danañ la dégg te jafe-jafe doo ko am boo ko bindee ñett rek raxasee ko say ndabu kër ga du ñàkk dund waaw saako ceeb boo ko amee nga jàng ci lii laa fi proysin ñetti yoon juróom-ñaari inaa anzalnaahu doo ko ñàkk mukk balaa moo jeex beneen saako ceeb def waat boo koy dajji kay jàng ko juróom-ñaari inaa lii laa fi proysin ñetti yoon ak juróom-ñaari inaa anzalnaahu fi laylatul qadr balaa saako boobu di jeex beneen saako ñëw boo xefee sax mu indaale butéelu diwlin yàlla na ci yàlla def bari def ci tawfeex ak xéewal surtout yaa moox nii moom it daf koy def junni ku koy def sa kër du ñàkk dund dégg tey doo banque boo ko defee ba pare tuflit jël sa loxo mel ni lu ko ngëb dugal ko sa poos moo fu ñu la fekk sa poos day am xaalis waaw mooy yaa moox nii junni yal na ñu ko yàlla defal waaw poos bu dul ñàkk xaalis waaw xaalis sama baax yal na yàlla baax waaw kon moo ko internet yi kon ñoo ko déggandoo loolu la ñu sëriñ bi indiloon tey ci lu am solo léegi ñu fàttaliwaat leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal